mbokk yi ba jàmm ngeen fanaan yal nañ yendoo jàmm dégg jàmm ci barke Cheikh Baba yor bi ñu ngi nuyu Baye Seydou di ko ñaanal yàlla gudd fan te di ko ñaanal yàlla wér ñu ngi nuyu mbooleem ku nekk ci suufam di nuyu it suñu mbokk internet yi di ñaanal ñëpp yàlla jàppale nu mbokk yi tey ñu ngi ñëw ci alxuraan muy téere boo xam ne maanaam téere tafsir la ñu bind ko ci gàgganti Baye Seydou bind ko ngir yombalal ñu kon ci lañ bëgg a tàmbali nii ñu jël ñaari saar muy saar yu ñuy wax Fatiha di saaru aju ubbi saar yu nga xam ne li muy firi mooy aju ubbi ak saar yu ñuy wax saaru Baqara nga xam ne li muy firi mooy saaru nag wi ñu ñëw ci saaru Fatiha mu ne saaru Fatiha juróom-ñaari aaya la mu ne maa ngi tàmbalee ci turu yàlla mi yërëm bépp mbindeef ci àdduna wala muy xewal bépp mbindeef ci àdduna te yërëm ku ko soob ëllëg ci àllaaxira mboolem xaaju cant yi ñeel na yàlla xaaju cant yi ñeent la yàlla sant na boppam yàlla sant jaam bi waaye jaam bi sant na yàlla jaam bi sant na moroomum jaamam jaam bi sant yàlla sant moroomum jaamam kon muy mboolem ñeenti xaaju cant yooyu la mu ne yooyu yépp nag ñeel na yàlla mi borom bindéef yi muy aaya bi njëkk mbindéef yi àdduna dégg nga àdduna yi ñuy dund am na ñu wax ne fukki junni àdduna ñoom ñoo am ak juróom ñett am ñu wax ne ñeent fukki junni àdduna ñoo am ci borom xam-xam yi léegi nag àdduna bi ñu nekk benn la ci dégg nga mu ne kay yërëm bépp mbindeef ci àdduna wala nga ne kay xéewal bépp mbindeef ci àdduna waaye tey yërëm ku ko soob ëllëg ci àllaaxira muy aayat ñaar mu ne mooy buuru bésu pay ba mooy buuru bésu pay ba kon loolu moom mooy aayat ñett mu ne yow dong yow la nuy jaamu muy aayat ñeent mu ne yow dong it yow la nuy dimbandikoo muy aayat juróom mu ne yàlla na nga nu jubal ci yoon wu jub wi dégg nga day muy aayat juróom benn mu ne mooy yoonu ñi nga xéewal yoonu ñi nga xéewal dégg nga de mbokk yi yoonu jub bi nag mooy yoon wi nga xam ne gaa yu baax ci lañ nekk mooy yoonu yónnent yi dégg nga ak ñi dëggu dégg nga de ak ñi nga xam ne dañoo faatu ci yoonu yàlla ak yoonu ñi sell demet ñi sàkku xam-xam bokk nañ ci suñ classe gi nii nga xam ne ñoom dañuy xeex ci yoonu yàlla ngir xam-xam taxaw ñu koy santee Baye Seydou bu wér mu ne te wuutee ak ñi nga mere dégg nga de te wuutee ak ñi nga mere ak ñi sànku kon yoon woowu mu xéewal gaa yu baax yi mu ne dafa wuutee ak yoonu ñi mu mere ak yoonu ñi nga xamante ni dañoo sànku maanaam dañoo sànku kon loolu moom mooy juróom-ñaari aaya yi nga xam ne moom mooy Fatiha dégg nga Fatiha nag mbokk yi amin
bokkul ci fatiha. amin moom li muy tekki rek mooy yàlla nangu ñaan. loolu daanaka diina yépp wax nañ ko waaw ñi ne amen ñi ne amin am ñu ne amoon yooyu yépp am na kon amin moom mooy yàlla na nga nangu sunu ñaan. kon fatiha mbokk yi dégg ngeen ko ñaan rekk la kon mi ngi noonu gën naa yomb ci biñ ko defee ci wolof muy loo xamante ne nii lu sell la te lu rafet la. mbokk yi yonent bi dafa nekk ca Màkka benn bés muy dem ngir faji aajoom ndax duus bariwul boobu jamono jooju mu dégg benn baat bu koy woo naan ko Muhammad mu daldi ragal baat bi daldi daw. bi mu ñëwee nettali ko ñu ne ko bu la woowatee rek na nga ko wuyu ndax nga xam lan la. bi mu ko wooyee mu wuyu ko mu ne ko yow Muhammad tuddal baatu seede yi lay dugal ci diine te mooy seede naa ne yàlla kenn la te seede naa it ne Muhammad yàlla moo ko yónni. mu yónnent bi tudd baat yooyule ca la boroom xam-xam yi ne ndeke Muhammad moomu nekkul Muhammad mi nga xamante ni mooy Muhammad miy dëgg-dëgg ndax bu doon mooy Muhammad dëgg-dëgg duñ ko ne na seede ne Muhammad yàlla ko yónni. waaw kon moom niñ ko mën a waxee benn xaaj la ci yónnent boobu nga xam ne moom la yàllay wax te mooy dëgg-dëgg yónnent yàlla Muhammad. ñu ne kon fa lañ sukkandiku ne ba tey nit du juddu rek ñu ne la sa baay jullit la sa yaay jullit la dangaa war a bàyyi ba jot gént maanaam nga tudd baatu seede yi niñ ko tuddloo woon dégg nga yónnent boobu ca Màkka. kon borom xam-xam yi foofu doon sukkandiku am sax ñu wax ne bu màggee ba tàmbalee julli rek moom ci boppam mu bëggal boppam julli commencé julli rek kon su boobaa moom dugal na boppam ci diine. kon ñaari wax yooyu moom moo ci am kon ni ko Sénégal di defee nga xam ni boo juddoo rek ñun la sa yaay jullit la sa baay jullit la yow jullit nga mbir mi demeewul noonu. am ñu wax ne fatiha mi ngi wàcc loolu nag dégg nga solo nañ ko jëlee ko ci Ibnu Abbas dégg nga maanaam ba tey kooku ñu wax Seydina Ali wax na lu ni mel. fatiha am ñu wax ne Makka la wàcc am ñu wax ne Madina la wàcc. bu dee Madina la wàcc kon bañ nekkee Makka lan lañ daan jullee kon loolu ab laaj la. am ñu wax ne dafa wàcc Makka wàcc Madina kon ñaari wax yooyu le moom moo ci am ñii ne dafa wàcc Makka wàcc Madina am ñu wax ne Makka la wàcc am ñu wax ne Madina la wàcc. dégg nga kon daal fatiha ngi noonu di saar wi firi aji ubbi kon moom mooy ubbi gi macha allah. mbokk yi saar we ngi noonu kon li waral mu wàcc moom lañ doon leeral noonu ba tey ci téere bi nga xam ne mooy gàgganti te bay seetu bind ko. yónnent bi daa wax ñi ngi ko jëlee ci xadiisu abi Saïd ibnu Muhalla dégg nga de moom moo ko solo. yónnent bi nee na saar wi gën maanaam ci alxuraan mu ne mooy juróom-ñaar yi ñu baamu ay ñaaram maanaam juróom-ñaar yi ñu baamu ay ñaareelam. xam nga ci faatiha am na mooy xewal bépp mi def ci àdduna moo yërëm ku ko soob ci àllaaxira gis nga ni mu jënaa sant ni mu defee ñaar. ba tey am na yaay yow la ñuy jaamu te yow la ñuy dimbandikoo gis nga ba tey dañoo baamu ay ñaaram kon mooy faatiha moomu leen mu ne te mooy faatiha. yónnent bi daa wax abi Saïd ibnu Muhalla ne ko danaa la wax saar wi nga xam ne moo gën ci alxuraan laataa may génn jàkk ji. ba mu génnee mu fàtte ko abi Saïd dab ko ne ko yónnent bi dangaa waxoon ne di ma wax kat saar wi nga xam ne moo gën ci alxuraan. yónnent bi ne ko waaw ne ko mooy faatiha mi ñu wàccee ci man dégg nga mi yàlla wàccee ci man maanaam mi yàlla wax ne dëgg-dëgg noo la wàcceel juróom-ñaar yi ñu baamu ay ñaareelam ak maanaam alxuraan bu màgg mi kon loolu yàlla wax ci biir alxuraan kon mu ne saar woowu moo gën ci alxuraan.
dégg nga Abu Saïd boobu la solo hadis bi dégg nga daal di ko leeral kon yonent bi daa toog ak Jibril benn malaaka wàcc bi mu wàccee Jibril ne ko malaaka may day ba yàlla bindee asamaan ba léegi mi ngi doog a wàcc mu ne ko bunt bi tamit ubbeeku mi ngi doog a ubbeeku ba yàlla bindee asamaan ba léegi bi malaaka mu wàccee ne ko bégal yow yonent bi jox nañ la ñaari leer yoo xam ni musuñ koo jox benn yonent bu la jiitu woon te dootuñ ko joxati kenn mu ne ko mooy faatiha ak njeexintalu saaru baqara te mooy amana rasul ba mu jeex kon loolu danañ ci ñëw comme ci téere dégg nga tafsir lañ nekk danañ ci ñëw dégg nga ne ko doo ci jàng maanaam benn araf lu dul ne dégg nga fay nañ la ko muy ay leer dégg nga de kon mi ngi noonu mbokk yi faatiha bokk na ci ay turam alxuraan mu màgg mi boo foo dégg ci alxuraan maanaam dégg nga ñu wax ne alxuraan mu màgg mi rek kon xamal ne faatiha lañ ci jubbu ci sa dégg nga ci turam yi la bokk ba tey bokk na ci turam yi saaru cant ndax gis nga cant la ubbee ba tey bokk na ci turam yi ñu ne mooy ndeyu alxuraan ndax yonent bi nee na dégg nga de téeméeri téere ak fukk ak ñeent ñoo wàcc téeméeri téere fukk ak ñeent yooyu yépp ñu ngi ci biir alxuraan waaye alxuraan lépp mi ngi ci biir faatiha kon moom mooy ndeyu alxuraan dégg nga de ba tey bokk na ci ay turam dégg nga mooy ki dëppoo bokk na ci ay turam dégg nga de mooy li doy dégg nga de kon ci biir saar wi am na jaamu yàlla ndax boo déggee yow la ñuy jaamu te yow la ñuy dimbandikoo jaamu yàlla ngi ci ba tey ci biir saar wi am na njub yàlla nag ñu jubal ci yoonu njub wa dégg nga de maanaam kon mi ngi noonu njub nag moom dégg nga danoo wax ne ñetti xaaj la kon boo duggee ci diine ji yaa ngi sàkku njub ba tey yaa ngi ci njub boo commencé jaamu yàlla ba tey yaa ngi ci njub boo bàyyee li nu tere it ba tey yaa ngi ci njub kon mbokk yi loolu mooy saaru wi ñuy wax saaru fatiha kon loolu lañ ciy jukki rek ndax moom daanaka du jeex kon ñi ngi gërëm bàyyi saytu mi nu ko yombalal lool ci wolof nu mën koo bind te mën koo jàng mu nekk loo xamante ne nii ku ne mën na koo jàng kon jërëjëf bàyyi saytu saaru baqara te mooy saaru nag wi madina la wàcc ñaari téeméeri aaya la ak juróom ñett fukk ak ñaar mbokk yi bañ demee madina mooy saar wa njëkk a wàcc madina yónnent bi nee na jàng leen alxuraan dana ràmm ñi ko doon jàng keroog bés pénc mu ne jàng leen ñaari saar yi di saaru baqara ak saar yu ñuy wax ali imran njabootu imran moom tam danañ ci ñëw mu ne maanaam danga dana lu nekk ñoom ñaari leer keroog bés pénc dañuy tiim nit ñi di leen keral mel ni ñaari niir moo ñu leen doon jàng wala ñaari ndiiraan yoo xamante ne ni dañoo nekk ci dégg nga de ci njanaaw mu ne ñoom ñaar dañuy layal képp ku leen doon jàng kon loolu la ba tey mu ne jàng leen baqara ndax barke la mu ne bàyyi ko ñàkk la mu ne waaye nag ku tayal du ko jàng ndax saaru dafa gudd mbokk yi jëlee nañ ci abu bikrin ñu bari ji nga naan Babacar waaye abu bikrin la li indi tur woowu mooy moom may doomam yónnent bi dégg nga doomam ñuy wax Aïcha mu may ko ci juróom benni at jël ko ci juróom ñeenti atam comme Aïcha xiij la xale la moom la ñuy wax xiij ñu koy wooyee baayu xiij waaye turam dëgg mi ngi tudd Abdullahi ibnu Abi Xuhaafa maanaam ñu ngi koy mi ngi tudd Abdullahi doomu Abi Xuhaafa baayam sax tuddul noonu waaye baayam mi ngi tudd Usmaan moom tamit dañ koy dàggantelee baayu Abi Xuhaafa waaye Usmaan la tudd kon mbokk yi Abu Bikrin mi ngi tudd Abdullahi baayam mi ngi tudd Usmaan moom dafa wax mu ne téere bu nekk am na mbóot mu ne mbóotum alxuraan nag
moom mooy njëlbeenu saar yi lu ci mel ni ki alif laam miim lu ci mel ni ki alif laam raa dégg nga demet ni ki xaamim ak yu ni mel dégg nga moom Abubakar loolu la wax. ba tey ñu tàmbale ci saar yi mu ne maa ngi tàmbalee ci turu yàlla mi yërëm bépp mbindeef ci àdduna wala nga ne mii xéewal bépp mbindeef ci àdduna mu ne tey yërëm ko soob ëllëg ca àllaaxira alif laam ak miim ñoom ñooñu maanaam ay yaxi arab la waaye bu doon tey mbindam gàgganti muy mbindam olof danga naan àll ak lël ak màgg dégg nga mu ne yàlla xam li mu ci namm noonu la ko gaa yi firee waaye am na ñu wax ne alif gi dégg nga te mooy àll gi mooy turu yàlla yu ñuy wax allaahu di firi yow yàlla laam gi nga xam ni mooy lël gi di firi maanaam dégg nga latiifu gi firi yow ñewent yaay ñewent mooy lël gi yaay ñewent miim gi di màgg gi moom mooy firi majjiidu gi firi yaay teddaange maanaam moom mooy màgg gi kon noonu la ko ñenn ñi firee mu ne téere ba ñu diggee woon ca làmmiñu Musaa ne danaa ko wàccee ci yónnent bi mujj dégg nga de moo tax mu ne amul benn sikki sàkka bu nekk ci téere boobule mu ne njub la ñeel ñi ragal yàlla kon loolu moom mooy ayat ñaar mbokk yi ragal yàlla di dégg nga de ñetti daraja bi ñépp bokk mooy ragal bokkaale ndax wax na ne yàlla dana jéggale lépp ba mu des bokkaale ba ca topp boobu ak jagle la mooy def ndigal yi te bàyyi tere yi du ñépp ko mën jagle la def ndigal yépp bàyyi tere yépp kooku jagle la bi ci ëpp doole nag mooy bi aarifi di dund moom mooy bàyyi lépp lu dul yàlla maanaam ñàkk a gis leneen lu dul yàlla mbokk yi diina ji boo nekkee ci jàng fiq ak jàpp ak julli d'accord yaa ngi ci diina ji bul yaakaar na yaa ko moom nag foofu benn classe la nde nga nangul noonu la ko ba tey gis nga li ma wax nit dana dem ba àgg ci maqaam ay àgg ci yàlla dégg nga kon diina ji ay classe la li bàyyi Seydou doon wax ci téereem bii weesu ne yow mi xalaat ne fii nga mën a yem maanaam munoo mel ni yónnent bi wala diw sàngam dégg nga ba mu jeex mu ne kooku foofu la yem waaye nag bul ŋàññi ki nga xamante ne nii gis-gisam weesu na foofu le kon lu ci nekk ay classe la li koy firi mooy Seydina Aliyu wax na baatu laa ilaha illallah ba sonn yëgul dara mu ñëw ne yónnent bi baatu laa ilaha illallah de wax naa ko ba sonn waaye daal yëguma dara ku am fulla la yónnent bi ne ko kaay kon gis nga dëkk dina ci ay classe la dugal ko ci néeg dégg nga sako baatu laa ilaha illallah firil ko Aliou daal di fannaaw dugg ci pays yàlla bi wax ne gis naa yàlla ak samay bëti xol ci lu dul benn sikki sàkka ne dara amul lu dul yàlla kon loolu mi ngi ci téere yi kon ba tey gis nga kon ndekk école yi bokkul dégg nga mi ngi noonu mu wax mu ne yàlla mu ne mooy ña gëm li fàddu dégg nga te di taxawal julli mu ne tey dundale ci li nu leen wërsëgal kooku mooy ayat ñett ci baqara foofu yàlla junj na fa asaka te boobu asaka wàcce ko boobu ña nga Madina waaw bi mu ne te ñuy dundale ci li leen yàlla wërsëgal kooku asaka maanaam dégg nga asaka la fa doon junj waaye boobu asaka ñëwagul yàlla mu ne te mooy ñi gëm dégg nga li nu wàccee ci yow Muhammad ak la ñu wàccee ca ña la njëkk ñoo ñooy way gëm yi mu ne te ñoom dañuy nekk way wóolu maanaam dañuy wóolu yàlla dégg nga moo tax mu ne ak la ca àllaaxira yépp dañ koy gëm xam ne ëllëg am na waaw ëllëg moom am na waaye nag ni mu amee mooy mbir mi dégg nga mooy ayat ñeent mu ne nekk nañu ci njub gu tukkee ci seen borom te ñooy way texe yi kon loolu moom mooy ayat juróom mooy ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla ñoom lay wax noonu yàlla ne naka gaa ñi weddi mu ne ñoom ñëpp yemoo nanu moo xam waar nga leen wala waaroo leen du ñu gëm
kon yàlla xamoon na ne am na ñoo xam ne boo leen waaree boo leen waarul yépp du ñu gëm moom la yàlla wax ci aayab juróomeel bi maanaam juróom-benneel bi dégg nga ñi weddi nag di ñeenti daraja bi ci njëkk mooy ki xamul yàlla ci xolam dégg nga ni ki Firawna moom xam na yàlla ne yàlla moo ñu bind waaye xolam bi nanguwu ko mooy nanguwu ko ci xolam dégg nga de kooku muy bi njëkk ñaareel bi mooy ki xam yàlla dégg nga ci lépp ci xolam ak lépp te faalewu ko ni ki maanaam iblis moom yàlla da koo diggal mu bañ kon kooku beneen weddi la ñetteel bi mooy ki xam yàlla te nanguwul dugg ci diineem xam na yàlla ci turam xam na ko ci xolam maanaam xolam nangu na ko waaye nanguwul dugg ci diineem ni ki waa jooja ñuy wax Umayyata ibnu Abi Sulta ak bàyyi yonent bi ñuy wax maanaam dégg nga Abu Taalib tam yar ko ginnaaw maamam ñoom ñi ngi doon dimbale yonent bi waaye dugguñ ci diineem dégg nga de ñeenteel bi nag moom mooy koo xam ni naafeq la naafeq nag mooy koo xam ni ñaari pax la daal ñu ko mën a waxee ñaari pax day dugg ci pax mi génn ci pax bële day wax ne gëm naa la te gëmuma la kon loolu moom mooy mbir moomu noonu mbokk yi naafeq maanaam ñi weddi ñooñu yàlla mu ne tëj naa seen xol ya ak seen dégg ya ak seen gis ya ci muuraay maanaam muuraay la ko tëjee moo tax mu ne te yey na ci ñoom dégg nga ñu am mbugal mu màgg dégg nga mbugal mu màgg moom la ñuy am ñoom ñoo ñële muy aaya juróom-ñaar yónnent bi mu ñëwee Madina dafa fekk benn waay bu ñuy wax Abdullahi ibnu Ubay ibnu Salul maanaam niñ ko mën a waxee Abdullahi doomu Ubay doomu Salul boo dégg arab ne la ibnu rek mooy doomam diw sàngam bu ne laa bintu mooy doom ju jigéen ju diw sàngam kon kooku la fa fekk mu nekkoon njiitu Xasraj amoon mbooloo lool dégg nga bari daraja waa Lawsu ab giir la mooy giir yi nekkoon Madina buñ duggee ci biir tafsir bi danañ ko leeral lan mooy Lawsu ak lan mooy Xasraj ñu bari ñu koy dégg waaye ay giir la waa Lawsu ak waa Xasraj daal di gëm yónnent bi moom tamit amul pexe mu xam ni gaa ñi gëm nañ moom tamit mu daal di gëm waaye xolam bañ mu ànd ak 300 naafiq yoo xam ne dañuy wax ne yónnent bi gëm nañ fekk gëmul dëgg-dëgg léegi nag yàlla di wax ak ñooñu yàlla ne am na ci nit ñi ñuy wax ne gëm nañu yàlla ak bés penc te ñoom gëmuñu mooy ayat juróom-ñett yàlla mu ne maanaam dégg nga dañuy naxante ak yàlla ñoom ñooñu dañuy jéem a naxante ak yàlla daal dégg nga moo tax mu ne ak ñi gëm dégg nga yàlla mu ne te ñoom nag maanaam ñoom yàlla mu ne naxuñu kenn ku dul seen bopp dégg nga te ñoom yëguñ sax ne seen bopp la ñuy nax ndax yàlla ku koy jéem a nax damaa yaakaar ne dafa xaw a doy waar kon yàlla mu ne ñoom dañuy naxante ak ñoom waaye naxuñu kenn ku dul seen bopp te ñoom sax yëguñ sax ne ñoom seen bopp la ñuy naxanteel kon loolu la yàlla wax ci aayab juróom-ñeent boobu noonu la dégg de yàlla mu ne nekk na ca seen xol ya feebar maanaam seen xol ya daa feebar bañ feebaree yàlla dolli leen feebar dégg nga mu ne te ñeel na leen mbugal mu metti maanaam ca la ñu nekkoon di ko weddi waaw kon ndeke yàlla moo jubal am nañ mu ne feebar nañ seen xol ya ba noppi nag yàlla dolli war leen feebar waaw mu ne te mbugal mu metti ñeel na leen dégg nga li ko waral mooy la ñu nekkoon di ko weddi muy aaya fukk mu ne bu leen waxee ne bu leen yàq suuf si ñoom naafeq yi mu ne boo leen waxee ne bu leen yàq suuf si dégg nga léegi mu ne ñoom ñu ne nun dégg nga dañuy yéwénal suuf si ñoom ñu ne ñoom ñooy defar suuf si maanaam boo leen waxee ne bu leen yàq suuf si ñu ne ñun ñooy defar suuf si de dégg nga ñoom loolu la ñuy wax kon mooy aaya fukk ak benn dégg nga aaya fukk ak benn yàlla mu ne dama ne ñoom ñooy yàqkat yi waaye ñoom sax yëguñ ko maanaam ñoom ñooy yàqkat yi waaye ñoom sax yëguñ ne ñoom ñooy yàqkat yi muy aaya fukk ak ñaar mu ne bu leen waxee ne gëm leen ni nit ñi gëmee ñoom naa fekk yooyu la dégg nga de mu ne ñi boo déggee nit ñi nag
maanaam bu ko yàlla waxee ne ko maanaam gëm leen ni nit ñi gëmee dégg nga boo déggee nit ñi muy waxal foofu noonu mooy ñi gàddaay ak ñi leen daan dimbale waa Màkka yi dañoo gàddaay ñu tudde leen muhaajirina li muy firi rek mooy ñu gàddaay maanaam ñi gàddaay bàyyee ko Màkka léegi nag lansaar li muy firi mooy ñi leen doon dimbale moo tax mu ne ñooy ñi nga xam ne dañoo gàddaay ak ñi leen daan dimbale dégg nga maanaam ñu ne ñoom naafeqee ndax nun dañuy gëm nit ñi dese gëmee ndax ñoom dañoo jàppoon ne dégg nga ñi gëm yónnent bi dañoo dese ndax bu ñu gisee yónnent bi sànni seen daraja ya jox ko seen alal yi ak seen yëpp ñoom ñu jàpp ne ñoom dañoo dégg nga dañoo dese kon ñoom loolu la ñu wax ñu ne ndax nun dañuy gëm ni nga xam ne gaa ñi dese ñoom noonu lañ gëmee maanaam ni ñoom Omar dégg nga ak gaa ya saxaaba yi ak ñoom dégg nga de léegi nag maanaam dégg nga yàlla ne maanaam léegi mu ne dama ne naafeq yi ñooy wéy dese yi waaye ñoom sax xamuñu ko maanaam ñoom sax yëguñ ne ñoom ñooy wéy dese yi te pourtant ñoom ñooy wéy dese yi ndax ku gis maanaam ku mel ni Baye Seydou nga war a ànd ak moom defoo ko dégg nga de ngay ne ci biir di wax ne gëm naa te gëmoo ko dangaa dese yónnent bi daa mës a génn ànd ak Abu Bakrin ànd ak Omar dégg nga ànd ak Aliyu léegi nag waa ji seen leen mooy waa ji ñuy wax Abdullah ibnu Ubay dégg nga daal di woon naafiq ne neen kaay leen ma wal leen ni may naxante ak gaa yi rek waaye man góoma leen de dégg nga daal nuyu yónnent bi ne ko maa ngi lay màggal maa ngi lay teral yow ku tedd ki dégg nga nuyu Babacar ne ko maa ngi lay màggal maanaam yow yaay sangu giiru tëyamu ndax Babacar mi ngi bokk ci giiru tëyamu mu ne ko yaay sang giiru tëyamu dégg nga nuyu Omar màggal ko maanaam dégg nga nuyu Aliyu màggal ko dégg nga bi mu ñëw ci Aliyu ne ko bàyyil sa naafiq kii li nga def gëmoo ko moom dama ne Aliyu wax dëgg yàlla man su ma leen gisee di leen màggal waaye yéen fu ngeen ma gis di ma toroxal te nun dañoo gëm ni ngeen gëmee dégg nga wax loolu yàlla ne maanaam bu ñu dajee ak ñi gëm ne gëm nañu waaye bu ñu wéetee ak seen seytaane ya te mooy seen kilifa ya ne nun ak yéen noo ànd maanaam ñu wax kilifa yi ne nun ak yéen ñoo ànd dégg nga ñu ne nun nag dañuy yëjji saxaaba yi rekk nag waaye nun ak yéen ñoo ànd nun gëmulu leen kon loolu moom mooy aaya fukk ak ñeent bi dégg nga seytaane di ñetti daraja mbokk yi doomi iblis yi muy benn ñi weddi dégg nga ñoom it tey yàq maanaam bu ñu weddi woon yem ci rek waaye weddi di yàq di yàq deru dégg nga yonent bi ak ñooñu dégg nga ca jamono jooja nga xam ni ñoom dégg nga mi ngi noonu mu ne ak maanaam boo xoolee kilifa naafiq kooku it seytaane la maanaam dégg nga yàlla ne maanaam dégg nga dana wéy di leen yëjji faw yàlla mu ne day wéy di leen yëjji faw Ibnu Abbas nee na bis penc yàlla dana ubbi ajjana maanaam ba ñu bëgg a dugg ñoom naafeq yooyule yàlla tëj buntu ba dégg nga kon loolu Ibnu Abbas wax yàlla mu ne tëbb naa leen ca seen mbew ga ñuy dengi dégg nga dañoo bew yàlla tëbb leen beneen mbew encore ñuy wër di dengi foog na ñoom ñoo fi nekk di bonde ci kaw suuf si mooy aaya fukk ak juróom mu ne ñoom maanaam ñoom ñoo jëndee réer ci njub dégg nga mu ne seen njaay ma tonowul maanaam seen njaay ma amul bénéfice mu ne seen njaay ma tonowul te nekkuñu dégg nga maanaam ñoo xam ne dañ leen a jubal ñoom naafeq yooyu la muy aaya fukk ak juróom benn yàlla mu ne seen misaal mi daa mel ni misaalu ka nga xam ni taal na safara dégg nga ba mu leeralee li ko wër yàlla yóbbu seen leer ga bàyyee leen ci ay lëndam dégg nga te duñu gis waa ji taal safara guddi ba mu xaw a leeral li ko wër rek dégg nga yàlla yóbbu leer ga mu ne seen misaal noonu la mel kon tuuti leer lañ gis rek la bëgg a wax waaye lañ gis bariwul mooy aaya fukk ak juróom-ñaar mu ne dañoo tëx dañoo gumba dañoo luu te duñu dellu si ñoom tëx nañu gumba nañu te luu nañu te duñu dellu si mooy aaya fukk ak juróom ñett dégg nga ci saar wi ñuy wax saaru Baqara yàlla mu ne misaalu naafiq yi dégg nga moom la yàlla mu ne ñu mel ni
ñu nekk ci taw bu bàyyeekoo asamaan maanaam muy taw dégg nga taw ba ànd ak ay lëndam nekk ca maanaam taw bi lëndam maanaam ak ay dënnu muy dënnu yu foor dégg nga ak ay melax mu ne ba loolu amee ñuy dugal seen baareema ci seen biir nopp ya maanaam ngir ragal kàddu nawet ga boo déggee kàddu nawet gi muy dënnu yi maanaam ñu jël seen nopp ya sakk ko ngir ragal kàddu nawet gi dégg nga maanaam ngir moytandiku dee maanaam ngir ragal dee yàlla ne daa peeg yéefar yi moom yàlla mu ne peeg na yéefar yépp kenn amul foo jaar muy aaya fukk ak dégg nga juróom-ñeent dégg nga léegi mu ne melax gi dégg nga yàlla mu ne melax gi jege na dégg nga de mu ne di fëkk seen gis ya maanaam melax gi bu tàkkee guddi gis nga ni muy mel ni luy fëkk sa bët yi mu ne noonu la mel dégg nga mu ne waaraate gi la bëgg a wax waaraate gi ñu leen di waar moom lay misaal comme melax gi mu ne dafa mel ni luy bëgg a fëkk seen gis ya moo tax mu ne bu leeralee ñeel leen ñu dox ca maanaam bu ñu leen waaree lu leen dégg lu leen arrangé dégg nga ñoom ñu daal di gëm tuuti waaye bu ñu leen commencé yëj rek ñu commencé daw moo tax mu ne bu leeralee ñeel leen ñu dox ca waaye nag bu lëndëmee léegi mu ne ñu taxaw léegi mu ne bu sooboon yàlla mu yóbbu seen dégg ya ak seen gis ya ndax yàlla lépp la mën kon foofu mooy ayat 20 kon mbokk yi ñu taxaw foofu noonu le ba suñu jotaay bii di ñëwaat ñuy nuyuwaat Baye Seydou bu baax di ko ñaanal gudd fan ak wér di wax ne yàlla sàmm ko kon mbokk yi ñu daal di yendu ak jàmm jërë ngeen jëf. Mima yifili dama nyawama ndeke jewa mbali mima